salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk ñu ngi leen di ziar waxtu ñaa leen jàmm yéen ci Galassar TV tey la mercredi 8 mai 2025 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek mbirum assemblée nationale léegi nag mbiri leer na député yi nag léegi jébbal nañ juróomi jëwriñ yi nekkoon ci nguuru Macky Sall nga xam si daal léegi moom bu leen yoon bëggee topp leen haute cour de justice daal maanaam député yi jébbal nañ leen haute cour de justice kii di Moustapha Diop Mansour Faye Ismaïla Madior Fall Salimata Diop ak Ndeye Sophie Galadima ñoom ñëpp daal haute cour de justice léegi daal mën na leen a topp ñi nga xam si daal ñooy groupe parlementaire bu opposition bi nag moom ñu ngi ñaawlu di wane ne daal respecté wun seen ak seen yelleef ci mbir mi kii di Abbas Fall daal la mu xam ne rek mooy Sénégal moom def lu ne weng ba pare dara du la ci fekk loolu jeex na fi nga xam si daal mbir yi daal moom léegi leer na léegi daal juróomi jëwriñ ji nekkoon ci nguuru Macky Sall ji leen di toppee daal détournement deniers publics maanaam sàcc alal réew mi daal lañ leen di toppee nga xam si daal ñooñu haute cour de justice moo leen mënoon topp te ñu waroon ko mën a jaarale ci assemblée nationale léegi nag député yi nag moom léegi jébbal nañ mbir mi yoon léegi daal bu leen yoon soxlaa rek léegi moom dañ leen di mën a woo kon mbir mi léegi haute cour de justice bi leen war a atte moo ci des léegi Galassar TV